jalandabutv.com di fessel bepp doxinu mbotay guna ma jeme rew mi ci kanam bu len faté abonné ci sen bi tangen beus kolos notification bi ngir jot yeneeni video yu gëna taar duma yek tay ji xadim day xawam mom day wara mana neex kel dina doon xale ca marona mana nek def nen demel nenen ta xadim bu mel ton ni dula neex yow mi dul neex xadim ndiam papa ndiam dulu neex nit ni demb sa ko sangal la fi soti manam ndugu fasta mbay me mo dem tiaray ak sun ñetti mané la ray sunu nak sunu xare nge yew defal na sunu laax bamu yegg yek nan ko ndugu ma nga ne tege xar ma nga ye bu tudde ñu sédal laax dem manam ci tiep fofu la gis affaire wa dara manki wu nak nak li waral dara manki wu fasta mbay day sama do ma jur ko nak kumba ñi ngi mi ko jur mom man sun ñaari mam yi bokku ndey ak bay yalla sédd ko papa ndjay mi nak mu nekk ci neegum ndjayen da ci bax ndugu mi ndugu wa dara manki wu dem je tok ma ten rek moy mamam ma ten ma ci jol lambay ma jigen sen ma xarek dem men ci gaaw bu ñaaw bu mbay firi mohammed tak ci gër ni amuna futu fekko ndio baglam nak su dugon ter papa ndia ñu jël papa ndia jox ko ma ak mom sun ñaayam sun ñaari mam bokku ndey ak bay mu am ñak fi fayda ma mu da fa nenen fon duma neex wa lo tek ki loxam da ko defar ba mu bax ni koy ñaayal na fana melni do jël su ndeyam di afantere sa barke ba ma sha Allah dara jox ko sama dom ji ba ko taga ma sha Allah sama taw bu gor bi nak lay ndek xari tok dox ba yaqku tok nanut du wayul agression ma sha Allah li geewu yi wax li geey nday bitik ko rafet ta yaay ko liggey ma sha Allah sama xal bi liggey bi tek bi waye jaamal bi ko yaaga di ko dogal waye dara ñaawul ba ci sunu ndam xadim dara jeeku ci def na ñetti mbanam def ay nagam def ay xaram def ay ginaram ma sha Allah waye nak ni lay mel parce que fo buñ tay ngenté papa ndjay dafa def nak ak ñenti xar ben ba séré daga du asa xadim gi mu def ak doom nga ko bayam defal tanga nga dina ngentem am nañ ko kon nak yalla yaaga def jam ni ko fa sel jere dama sant yalla julit serina mo met di sant sama ñaari waju di sant nak goor gu baxuma yalla bolé muy papa ndjay na jabo so fekke mu sey ba borom keur wañe mo am ci ak njabotam nga ñew tey njabot gën ko bëgg njabot bu mu bap ndjay sey tuba ak mom sey ma mom ngir alal sey ma mom ngir dara jappale gi ma jappale sama xalé doon tout tank sen papa te ligene aduna mu teyel mu sama dom yi nak mo tax ma gën ko tey lu mu am rek dama ci garçon bakkan xadim nak dom gi neexu jur moma yaayo ma domoko limay sey sey papa buma yaayo won duma ko domo ndax man nima mel rek la mel na terel li ne ci man rek lay wax mais xadim mo jël bopam joxo bamu jeex tak ndeyam day jom mais xamalu ko dara luma ko xamalu man mi ndeyam day jom mais xamalu ko dara te monon na yaq digënté be te yaq dara makoy ñaanal yalla nak lepp lu mu sent ci gorom bi yalla nako yalla defal ci barkentu bi xadim nak du dom di neexa jul ñaay bëgg na ma dina waxtaan ak man dina di sok man nima def sa def ko ndey jom mais suku nak ci kawam daf ma bëgg bama xamne daf ma bëgg motax xew wi luma man dina ko ci def ndax mo bëgg ma bëgg ba legui ruslo wuma suma joge dakar ñew di nga malala di nga ma tala ciuray di nga ma joxi parfa te xam na bu may leeru la la indi waye dama bay sama sax jël sa utiliser ndax bëgg ko ba bëgg ak fonk nga ma fonk di togg ba mu neex na di jox mbey ndjay mi ak njabottam ah waaw ma sha Allah law la ci lo am ak sun tabu ko bi yalla ci yalla ak serigne touba tek loxom ni barke yonent bi di nga xamne nawam ko na
département mak dal la waxal lo xamne ya ko fi def man ginaar kenn nenuma bëgg ma do sa fi duñ jiri man ko bo xalan dal mbolam kon ma fi dama top ba ngol ma jégué da départ Dakar ñew wa ya ma dara top guddi gi dem dama yendo ngi dama ya ma dara top guddi gi ba jenn rek samay wax wona ko barke suma jëlé dama ila la ñu xam na lañ ko lañ defal ba lepp baax da di na ma ba jenn tanal ñu la dana ba ma ba jenn Touba tam ma ñew la la ma xam ko ngi wolaw ci jaay yi ya ma ne dama ko ci xuli ya la Touba ndax man ni do man dama ci la ma la ko ko def ko def do def dara fi la toge yam allah ci ante jaay barke ma met ko ko yitt xa ban jaay wa mu tok la ko wax la xaban jaay bu jaal aj may tok ma lay yindil aj ma lay yindil lepp wa waw defal ko nak ba Touba ka la ku ci suko bañ mu xaban jaay la bu suko deug la mbien jaay may yindil ma nga la wax lolou lolou ma la nako ci ñaan deug la deug la I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play, how I like, rearranged it to my own domain, yeah I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed, all the squad here to play, and I've got something to say, yeah, I work hard each and every day, I get lost in the words I say, I don't push pause, no I push play, I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make.
I turn flaws into flawless traits. I build tall, never trapped in space. I won't stop till I hear him say. Andandon ak don ben rek sen lepp di ben di tamakaré an ak jamm an ak salam di tok lu neex di dox jeen ya baro faalé soxla su len di tok jeen ya sen touba makké nga taxalé waaw yalla sen jamm ya nekku len fay xex ba la jallu xulawu len ba la jallu de nek nak andandon ak don ben yalla yeen sen jamm ya yalla ndun ba ken ko rañu lay langal du ay waaw na fekké li sen touba makké ko yaro ngi ni ko yaro ngi ni yu baax ko rewa ngi ni ko yaro ngi ni ko baax ngi ni graw ki rewa na ci dé dé ko ci mala bi ci ci moli ak ci fadi ni ko ci ba ma yegg bu ma dé la dé da ko la la ba bay ci ko dé na wa ci ci na bu fadi ni dama na ci yeen sama fadi la ma ni ci ñu ma ci na lu ba bay ni dé sama fadi la ma ni la dé ñu ma la ko ba ko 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 ko
suñu grand frère suñu lepp mara bis mu ndo yom dañu wa jaayante ñu ko xam xam ci bis waaw loolu laal mu waral déplacer ñepp muy mag du baax ma jam tranga mag joxon dina yow ñu lu ko kenn dal man ci mag mag du baax ma joxon dina ma la ram li papa ma ram li lepp may ku baax ñu bok nek Dakar bok nek fi muy sama grand frère la sama lepp ñu bok lepp mëna mom mara mu ndo yom bu dëkk Khadim Ndiaye ci Arroy sur Mer ñu dëkk bu rafet bu dëkk na Khadim Ndiaye muy falaleen sa jour mu wax lu wax lutax borom kër gi gën nañu kër gi kon ñu jara déplacer waye Khadim Ndiaye day ko baax lima gënal taxam ko man bima ñëwé fi la doora xamné tay Khadim Ndiaye ni bokku tok ñom day ak baay bis bi na dara manki wu fi gis nga ko dara manki wu ni ngay ñaanal yalla yalla dem ba xale bi diko jox biye makka mom ak mama ma ngepp wa salam ba ci kanam I won't stop till I make a change I withdraw on the things I make I turn flaws into flawless traits I build tall never trapped in space I won't stop till I hear him say up again I got tired eyes need a cup of blend that's right in the am that's my only friend no light just the sun coming up on the horizon I lose track of time yeah I move fast and climb a new class divine yeah true passion shines and I'm through passing time I choose stacking dimes you snooze half the time while I move passing by Have you fought the melee? Have you done the melee? The Samaritan of the Lamb, the Lamb.
yow kumba ñindi yow bokk mo am yow da bokk su xey famé ñu def ci gouvernement bi ci passu mankap buñ ko rajoon mu jeex alaaji xajo ñindi sama mo ñindi alaaji xajo ñeekke ci bako la jaar kumba ñindi sa baay def so yaay dem na makka barke serigne touba barke jeegu sama am dem na makka yow mbay mak yend kaati njaay nako joge ya ñaat ko dox yow mi bëgg xadim njaay barke serigne touba bëgg papa njaay bëgg ya da sama tawo ko ndax nak fo bëgge dem la ngay ko la ngay jappal bu yaayam nangu ta xadim yaayam dafa nangu ga nangu ga ko ci waaw boko xexon boko xexo yow da ngay def teggu waye ndox boko xexu mbay mak yend kaati njaay na contant ci yow te nak di nga dem makka fay jabal jamiñ di jënd jën yi mak di gën jox fo jëm yobbu gën go am may gën yow di nga gudd fan da nga bari wax ma sanga ya na ya nga def jam te di nga dem makka contant nak jëge bu kenn mere kenn du gën du ya na affaire bi ndey ci la affaire bi ndey ci la fi da na sa ndey la bama nga ne de sa ci na ka xalé kessana man dama ñu dugg ci fami jaam ndax nak papa ndjay bi jur khadim ndjay dama ñu fekk ko mu yor ay mbokam mu ndey job yaay khadim mi ak mbey ndey job yaal def le fekkante wu fa mak mom ma ñew nak fekk ko mbey ndjay ci kër ga khadim nak jël ma def ma ndey suma xefonte lon tout rek ba keur ma jënd la def limay bax lepp limay bono xal ay sama dañ jox ma tek place ndey ci ko tukku jundi ndey de bala mo xal mo ngi la wax ak man jël ma nak jox ma bop ba mu jeex tak ma domo ko nak suma xefonte tout rek ma xam fi mayam waye xadi moma def bopam kero bi mer wacce ma ko ndi fi ci ne ndayam bi yando ke mom bo ko jot ak sama dom ju jigen ci sama taw ci kambe no fi yel ñu berne lu lan defal nuko mbenn ak ma sala di xala bu yaru ba yiw do tan bi bëgg jëkëram ko lu tax ci jëngëram yene ko ma ñu ngi ngi ba la ma bayyi ku ma fekk bi rek ay rek andi lax bi waye la tudd ci la ma xami ma ton mbenn jay ma sha Allah la lu yalla ko yalla la ko def mbenn ngay sey xam nga sey lu tax da ngay bëgg sa jëkër bëgg ay bokkam bëgg li mu am da loolu la mbenn def gorom neeku ci kër nga de waye ma ngay togg ci mbara di yak ci buul yi loolu am na ak gorom bu gorom nga ci kër ga lu papa ngay bëgg rek loolu la mbenn bëgg ay rafi jëkërum ñu bëgg la bëgg ay magi jëkërum ay rafi jëkërum li bëgg la bëgg mbenn dem fenn ki lu wëriw ko ci mbenn Touba yi ma nga togg fa ngeen ko rek fa la togg di togg ba mu neex nak dinu jox man suma joggé Dakar ñew mbenn dama talal ci ray melni dama jox parfo ni la ko leg suma ñew dootuma andi dara ndax yow ndax dama am goro bu baax yalla ko yalla lafal ciat may ñaan nak doom jeñu tuddes dippé sama sëriñ bi yalla na dund ba ñu dox mama ma ki bayam ay passu ma ki barke sëriñ am ci barke yent bañ koy ñaanale jabar ci kattanu yalla gëm sëriñ am yalla man nako sañ nako yalla nako def ngeen bal ma ak bu baax nga xam nga bu ñu ka wax ma mënu ma wax way bu baax nga ko man ma fam jaay ñoo bokk ndey ak baax dogu aw yap mbam jënd dina togu neena diko may ciuray diko may lacc ko lan seññu bi dem mu diko ne bëdd teliba diko joxe parfo neena bu xasse ñoo day melni talibu gisa seññam mu koy ñaanal ci barkam
seen mbam ba yalla ko yalla may lu atté buntu kërëm jaayen ndax xam nga moy taw rek te mu tekk fa la yalla jamm bi ak mbeen ay ndëkke mënewunu ko ay gorom mënewunu ko yalla bu yaakaata xam nga di ko su bari yaangi la yar mbeen ko wara yare tubar kala mbeen doon ko su goy nek suñu kër ba yaa def na ñu tam ñu nek nak di dëkk dëkk ñu rafet nak Khadim Ndiaye gis mbeen bëggante ak mom kon mbeen Ndiaye bu ñëwoon ca kër ga di ko toj ñun duñu neex ñoom itam bu jappoon mbeen japp ko jami duñu neex waye na tubar kala ma sha Allah ñoom ñi ñoo di go ñoom ñoo bëgg mbeen tek ko place bay pam Ndiaye bu def dara ta sa gisun mbeen day jaax su mbeen jëna da naan ma dama wa ndax mbeen bu ñëw ci kër gi ma dama jaax xam nga ne lool da ko bëgg rek yalla dund ak jamm ko teew yoru mak amin amin ya rabbal alamin bëggum jabotam nak amin mbeen Ndiaye kër gi kenn bañu ko barke seigne fall mam Khadim Ndiaye ki ñoom ñepp ko bëgg ba jeun men ñepp bëgg mbé ndey fatou ndjay ñoom ñepp ko bëgg ta su ngeen doxawal leen ci mbén nak ñu dinañ ko gis ta su boba tamit ñun dañ ko xam ta koy tamit duñ ko da day dox japp suñu ñambu waye nak yeena ko bëgg yeena ko yir yeena ko tamit barki seigne fall mbén ba bañi ba paré day dal atayam atay bay pam ndjay ta su ko neexo man tam lo lepp duko ci seen waye bay pam ndjay bu ko lepp lu mi def rek la mbén defal ta su ko neexo lo lepp duko ci bekk mbé tam bëgg ko nak kër ga mbé mbé dal ba mbé nga am sax ci sa gore ñepp la bu barki seigne fall duñ ko bëgg yaa yalla ko fa leppam be ba ci bat jaay keur ga ñepp ko bëgg wax deug yalla ñu tam contant nañ suñu xol sedd tubarkal yalla yalla defal ñu jamm yalla ngeen lalak jamm fenn laale jamm contant ñu yentam been bam nekk suñu keur ge xolu leen ci def leen ci leen da ngeen ko fa baye ba yalla def ku sey ci ko xam bu nekk ci koñ ba di ko tecc kenn ko ko bëgg waye ku ci koñ ba def da naan ak ñu baal ma ngeen baal ma ngeen ñepp sama yaay su gor wax laaj ak gorom ñu ñepp yaaram ñu ak laaj Il est un peu plus de l'âme. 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 Il est un peu mbien loom ngeen waxon ma tassere ma ngom ñu bokk ben bay mu nek ta xomba mare ba pare dem keur mbien barke seigne touba ko borom bu gor la dañ ko bëgg de woon da fa ñew ba nga neex ba la di ma laaj ba xamal reena di taxaan ñax di ba andi ma borom bu gor la la wax de woon billahi wallahi mbien nak la bako gëna nawé way ba ma toggé reena da bay wax tay sama koroba bay lay wax deeng nga tek nak barke ga du bala xam tek barke ga bala xam nan nak sey dafa metti met na metti wul te neega xale ñettat ñettat do man defal bu mo xam na mëno won ay la yënde fon na te mbeen man nang ko sant de ndax dama dem bëkk xam na xam la muy def ak wa kër ga xa gis da ko wa kër te na da ko ñaanal nak tu bobé la fay jeex yeen ko yalla seigne touba mais amna yar amna teggin li ndey jaay wax rek lay deugël ya ñoli mi ay am lu baax ay doomam fuñu def bu baax rek la gi xam jëm ji to kën gëru ko kenn xamul lu ñaawul ma sa wax wala ma sa bon amul man ma ñoo be bok ben papa barki yonenti bi dama febar mais dina ñoo ndax yarum ben ak teggina barki yonenti yalla ma sa sama tedd ñu am ci suba bama joge ne damay dem sa sama yaay dañ na may ba do daam ci auto yi man ko yaa ma daam ci auto yi sam ben taw na ma ko kon neena mu ko ñaan yaa seyum bi yanna barki amin ya rabbal lam do yaayum ji lam mu ci sama keur papa barki yonenti yalla mu xam nek mom ni dina ko wé ba wér ko ba ay doom di ko yobbu ma waye doom yi tam dina xam ni yi seen yaay ji mu ñu fa ta dina xéñ ci ñom ben amna yar amna ta yalla doom dund ba doomam ci di ko yobbu ma dara ñe yonenti yalla I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say. Again, I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capping space. I won't stop till I hear. Langab TV ak lectural théâtre na mbokk nak gis ngeen biñ xey ñu ci xey ba legi ñi nak ci ñi nga xamne ñoy xaritu Serigne Khadim Ndiaye nga xamne tay moy borom bis bi dañuy laaj rek kenn ci jëwriñ yi mu indi ñu ay témoignage ci Serigne Khadim lan mo waral taxaway bi tay ak Serigne Khadim tay bisu tedd bi wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi leen ziar wa baax di leen jox seen waccu way bu baax di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiq di contane ci tew bi ngeen tew fi ñun ba ngeen ñun gisé ñu tew fi ñun da doon suñu wëlër bo xamné dañoo yag lool rawati na ñu nekk fi dekk Touba suñu borom dogal ñu bokkon ben atelier buñu doon nekkon di liggéey yalla dogal ñu démar Dakaru tassé fofu bokk ben gox buñu nekk yalla dogal timit ñu nekk fa nekk bu rafet ñun ñi ñëpp wax deug yalla nekk bu rafet lañu nekk fofu ak mom mu doon ko xamné timit ku neex nekkal la ku bëgg nit la nit ku bax la loolu lañ xam ci mom té yit doon na talibé bo xamné dara ñuru ko lu may lu bax ba taxna timit loolu lañ andé ak mom ndax lu metti metti timit mom boy and ak mom dalay wax deug deug gogol lañ xam ci mom té nit ku bax la and gi ñoon and nak di liggéey yalla dogalat ñu am nekkat fuñu nekkon di liggéey muy Dakar bok ben gox sambu fa ab daaira lolu gëna jëmbal and bi ñi and di liggéey Serigne Touba motax ñun ñepp ñu bayyi lepp li ñi def dag suñu yitt yépp ñew fi téewal ko ndax nit ku ci nekk amut lumay bisam rawati na li Serigne Touba di wax naan Serigne Cheikh Gane Fall mi lim naan jokk ak bok kep jokk ak bok suñu borom jokk la mo ñu dal suñu digënté ak mom ndax talibé ñepp ay talibé Serigne Touba lañ tak ku ci nekk li nga mëna suñu borom nga am xew nga am yitté ñu dag lepp ñew bu lool amé nak ñu def loolu dem lañ financier ñun ñepp Dakar lañ joggé financier ñew téwal ko ci bis bi am ci fierté am ci contentement bu baax ba taxna nit buñ ko bu ngeen ñu ci laajé ci mom liñ ci bëgg wax yépp duñ ko mëna wax ndax suñu xol day fess bu ngeen bëggé dégg dal nit ku baax nit ku dëgg nit ku bëgg nit nit ku bëgg ay bokkum nit ku bëgg ay xaritam mom ngeen fekk ci tay kon yaakaar na ni ñi ngi ñaan suñu borom defal ko tawfiq njabu giim ci am di ñaan suñu borom mu fekk leppam ñun ñi nga xam ñoo tew fi nit di ñaan yalla suñu faaj suñu aaja faaj ñun ñep ñu ngi koy ñaan ci bakk señ ci waxtaan mbacke jërëjëf ma jërëjëf mom da ci am lu muy doll rek ak tamit ñaanal seen doom ji wa ñu ngi leen di fay bu baax ñu ngi leen di fay yeen ñep di leen sant leen gërëm mu melne señ xari mom ñun amuñu fayam yalla dañoo boole ak mom mu doon lu yagg ñi and ak mom guddé ak bëcëk waye mu doon nit ku oyof ku labir ku bëgg nit ndax li ñuy séx ak mom saxu ci lu baax dong lay nekk ndax yéene wut kenn lu ñaaw lu baax lañ xam ci mom lu baax lañ ko mësa gisé motax ñun ñepp ñu téw fi depuis ñu ko xam ba légui lu rafet lañ ko xamé té bu xasse xam nit japp ko lu rafet rek lay bëgg di séx ak mom ñun sax sur ñi ngi kaf ak mom di rek mom ndax ak oyofam fuñ mëna nek kenn du mer kaf ré lañ ko xamé mu do nit ko labir ko oyof motax ñun ñepp ñu bok ak mom nek Dakar di liggéey ndok mom ñu dag suñu yité yépp mu jaral nu nak amut lu mu ñu jaralul bu ñu won fu mu mënti dëkk dañ fa dem ndax mom mo wané lool ndax bu ko woné wu doon tay bisam bi du melni ndax nit mom manam ni nane ku la bëgg rek yegg mo koy fay ndax képp ko xamanté ak mom ak lo mu mënti xélo rek dañ ko japp fukki lo xam ak juroom té ku lu mu la mëna xamal ci lu baax di ñala ko défal té musuma ko fekk fenn muy wax lu ñaaw wala muy def nit lu ñaaw nit dong la ak luñu mëna nekk di kaf ak ré buñu dé wax dëgg rek té yalla tax man lu baax la xam ci mom ci ñun ñi ñëpp lu rafet lañ xam ci mom mana sonal nit ngir nit mbiram jak dina ko def motax buñu waxé bisam bi ñun ñëpp ñu andando bayyi li ñi def
guddi lan fi ñu ko woné ko ñu ngi ñew bu dag yi tém yépp tok di ñu xaar ñu ñëwé leen ñu ñëpp ñëpp content nañ ma sha Allah ñu ñaanal suñ doom ji dal yalla nako fi yalla def mak mu doon magum l'islam dem ba ay way juroom leen liñ ci bëgg lepp suñ borom defal leen ko ndax tout tante yombul kon buñ démé ba suñ borom tek ko say loxo lolu ak cyant yalla la bu wéré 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 wér bo muy ni dul téé tu ngi lu téw may natan côté bu nek feug na ko gudd beccak lu xew suñ kër day dag yitté yépp ñew barki demo ndjay la xew la dakar otom la yëkëti yépp ci sama nit di leen yobbu te joxumako ñadram bolé ko yëkëti ab xaalisam diko tek sama loxo te defu lu mako dara kon koku mënu mako fay dama koy mëna ñaanal yalla rek ak lu mako muñti def mënu mako fay waye dal sumay tejé moy content nañ ci mom bu baax ñu ngi koy wax ay mbokam nako ñun ñi xamanté ak mom content nañ bu baax ñu ngi koy ñaanal yalla nako yalla fay jere ngeen def Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you mean? We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane. Making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain. I just wanna be greatness. Up
I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only 1%. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Fat energy is like a poison, needs a antiseptic. Ooh.
jëf nek na li ay yoon pousse waaw waaw ko dox sama digënté Ah, ha.
Khadim. Ah waaw. May tanta. Ngi yam day bay. Donc ma lol deug na. Jox ma sama cheb bam baax. Magal fu ni day ñew. Ndawal bi day ñew. Te xamna ne. Sareet yi kay kay. Sama lepp day ñew. Tabaski non. Farite non. Té dama ngeebon jabot bu jigeen loxom bi sama jabot bu jigeen ni suma amé ordonnance dama nan xadi lélé sax TFM bi dama gis mu yoy ñi def dama jël sama xaas né xaarama wala ma lepp suma paré wo Khadim Ndiaye suma kay wo mu ne ma xaarama dugulal la budé ñaar bi budé ñent doon té muy xalé bu tuti nak wax dëgg Yalla ma ngay sant dikay ñaanal Yalla mi nga xamné moy baram jamm Yalla dafa ko jamm may ko wërsekk bo xamné ay famem yépp dinañ sa xaj jëlé ya Ale bu mel ni
rafet diko bëgg seeni bop am gam ba ñu di doon lañu am gam taraway bo su taraway bo su taraway loolu amna déla xey di gudé wacc bar gam lool bu ñu daye ko laaw la ci tabarakallah andi def ko xey bay kenn duko naw xale bi lekul dekk bi loolu amna laaw la ci tawna ndey job banni laaw la ci ko sangok sa way bu ñël wala xam sa borom di tax ndey neena kontane xolam sedna ndey ñay ñom kontane xol xol sedna yalla ñu yegale ci sa bu denda yi dañu yent ci man ko dal sa gibi laaw la ci tabarakallah demu ñu fuma yegul waxu ñu lamay yegul defu ñu lamay yegul xale bay mani kar telephone dama dama bëgg tan fatu ko dege ci sama yaay ñom ak téla ñoo dege ci sama yaay ñom Thank you.
langabutv.com di postal bepp doxinu mbotay gënama jëme réew mi ci kanam bu len passé abonné ci scène bi tangen bëss colosse notification bi ngir jot yeneeni video yu gëna